la shakka wala rayb ne ragal yàlla subhanahu wa taala mooy lii nga xamante ne julliti war nañ ko dénkalante moom la borom bi digle subhanahu wa taala bal ragal yàlla mooy tax bépp buum muy dëgër ragal yàlla subhanahu wa taala moo tax lépp lu doomu aadama di def jéego borom bi subhanahu wa taala jàppale ko ci bal ragal yàlla subhanahu wa taala mooy bato bi nga xamante ne mooy bato buy texeloo nit ñi mooy bato bi nga xamante ne mooy muccal nit ñi waaye ragal yàlla subhanahu wa taala moom mooy kóolute bii nga xamante ne saa yu doomu aadama yi saa yu juliti ngoyee ci ragal yàlla subhanahu wa taala mu daal di wàccee ab kóoluteem seen kaw borom bi nañu ci aaya bi ngeen dégg yaa ayyuha alladina amanu yéen mii gëm yàlla gëm alquranul karim gëm muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ngeen ragal yàlla gannaaw loolu kenn ku nekk bakkan bu nekk na xool lan la jiital kanamam yowmal qiyama li nga jiital nga koy nar a dem fekk si sa bammel nar ko dem fekk si yowmal qiyama xoolal loolu bu baax a baax lu mu doon waaye mu tegaat ci ragal leen yàlla ndax yàlla ku yëg la ku xam la lépp li ngeen di jëfe